asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey ma ñëw indi leen benn secret bu am solo lool ñu koy wax bayre góor bayre jigéen. soo déggee nag nit ki naan am bayre góor wala jigéen jubluwuñ ci lu dul nit ki nga xam ne mi ngi yëngutu ci dara, moo xam ngay def business, moo xam da ngay liggéey, moo xam lépp loo mën a yëngutu rek. bëgg nga nit ñi bëgg la, bëgg nga nit ñi sopp la, ndaxte nit ñi buñ la soppee bëgg la jox la bopp dina tax li ngay yëngatu ak lu mu mënti doon. àddina amul nit lu muy mën a yëngatu te bëggu si nit mbooloo. même yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla di yónni daf ko yónni woon si xale, mag, góor, jigéen ñëpp. kon ñoom buñ la jubloo rek li nga bëgg, moo xam nga bëgg a yar ay nit, moo xam nga bëgg liggéeyoo ay nit, moo xam nga bëgg ñuy jënd si yow, dégg nga, moo xam nga bëgg ñooy jëflanteel ak lu mu mënti doon rek soxla nga nit ñi. loolu moo tax ñuy wax waxi bayre, mais waxuñ bayre pour nit ki am koo pare pour di si caaxaan wala di si nangam. loolu amul benn njëriñ te li mu lay jural amul sens. waaw kon bayre bi ma leen jox nii bayre bu baax la. képp koo xamante si ni yaa ngi yëngatu ak si loo mënti yëngatu di nga gis nit ñi dina la jublu, dina la jox bopp, te li nga liggéey dana mën a barke, di nga am wërsëg bu yaatoo yaatu incha allah. loolu mooy suratu yusufa. yéen ñëpp xam ngeen ne yusufa, yent yàlla yusufa ku amoon bayre la, ku amoon bayre. waaw góor ñeeg jigéen ñeeg bëgg ko, yàlla may ko teraanga, may ko nguur, may ko lépp. kon aaye boobu noonu si la ñu liggéey. niñ koy liggéey mooy maanaam baxdu ku la aaya si suratu yusufa, aaye boo jot si suratu yusufa da nga fay duggal juyne li naasi. macha allah lu am solo muy juyne li naasi. zuyina linnaasi xubbu saxawaati min alnisaai walbanina wa qanaatiri muqantarati min alzahabi wa fiddati wa xayli musawamati wa an'am wa xarsi zalika matta xayaatu dunia. xam nga boo xoolee xayaatu dunia gis ngeen daanaka mooy àddina wallahi alazim. fexe leen rek ba def lii. bind bi xawoon a métti, waaye nag nit ki lépp loo xam ne si ni jaral na la rek war nga si sonn. waaw aay bi rek dafa neex, di ko jàng rek dafa neex, te ku koy jàng dëgg arab xam dëgg li yàlla di wax fii maa da deytaali. kon nag xam naa ne duñ ci xóot lu bari, mais li ma leen daal mën a déggal daal si côté boobu mooy fexe leen daal ba ngeen bind lii ma leen wax suratu yusufa ba mu jeex. aay boo jot si suratu yusufa nga def si zuyna linnaasi ba mu jeex tàkk ba suratu yusufa jeex. su ko defee incha allahu rabbi da ngay am bind mi, maanaam bind nga ko ba mu jeex, nga am saafara bi nga def ko si benn siwo bu mag, nga koy sangoo pendant 21 jours. 21 jours lañ koy sangoo. te boo koy sangoo tàmmoon nañ si bu fekkee am nga juróom-ñaari parfum yoo xam ne amuñu alcool, maanaam 7 parfum yoo xam ne amuñu alcool, nga ut 7 parfum yoo amul alcool def ko si biir saafara bi. waaw loolu moom déggalee nañ ko si loolu 7 parfum yoo xam ne amul alcool def ko si biir saafara bi, dégg nga, di ko sangoo pendant 21 jours. muy ñaar fukki fan ak benn. soo ko defee incha allahu rabi yàlla dana la defal tawféex, defal la taysir, defal ubbeekaay, fatxu, defal la nit ñi sopp la, bëgg la, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. te lépp loo yëngatu yàlla dina ko barkeel, ñëpp dina la bëgg. même bu fekkee sax da nga nekk sa borom kër wala koy bëggan, yow daal di nga dem ba sentir na man mii boo ko laalee da nga xam ne yow laal nga dara. avant nga koy laal ak après bi nga ko laalee di nga xam mais yow si boppam li nga laal nii indi na la fii, jëlee na la si point A yóbbu la point Z incha allah. kon nag fexele ngeen def ko. képp koo xamante ni jafe na la wala mbind meeg yooyu xaw a métti wala yu def ak lu mënti doon rek mun ngeen ma kii sama numéro WhatsApp wala ngeen woo ma ñu seet nag lañ si defee. kon nag tey lii laa leen indiloon. ñu ngi jéem a yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.